Cheikh Abdou Karim Touré moo ne bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima ama ba'd faqad da'ani sayyidi ash-shaykh al-khadim al-baki Ahmadu Ali ridwanullahi al-khadim saata yawmin fi wasti darihi wa tahaddasa ma'i fi amri al-ghaibati wa ma jara baynahu wa bayna iblis al-la'in عدو الله في أمر فبذلك كتبت ما حكى للشيخ قال الله تبارك وتعالى وأما بنعمة بالحديث دما woo ci digg ëtt ba nett li ma yoonu géej gi wax ma nam joteeg Iblis ak la ca xew loolu di xéewalug yàlla ma di ci sant Allah nee na loolu di xéewalug yàlla ma di ci sant bismil ilahi allazi mu'ani aliyina badatu dal maxi fii a'lal bakiyin maa ngi tàmbale ci yàlla mi nga xam ne mooy kaweel ku ko soob mooy yëkkati ku ko soob yàlla moom nga xam ne kum am maqam moo la ko maa ngi ko jëme ci ki gën a réew kawe ci ko jóg Mbàkke Cheikh Amadou Bamba xat saa dafa diini yabkil wax sa daranin lil uryi wal qasdi sa sahin bi tahyini sawalahul faqru da basin bi xurbati wa qala ya sayqu hada da'u tasfini nee na diine l'islam moo feggoog Sëñ Tuubaa ñëw na ko wéet naa taq naa tëré naa dond naa xiif naa loof naa la ilaha illallah ak ñàkk ngi wàcc sama xol bi man diine l'islam la ilaha illallah ci sama tumuranke gi ma nekk xal sa daaw bi tasfini ndax am na ku mën a faj sama tawat ji nee na l'islam moo ko wax Sëñ Tuubaa ajaabahu bi naam ana tabibu la si asfika wa charte baxdal buru toxlii nii mu ne ko waaw man xam naa li lay faj man Ahmadou Bamba maa lay faj ba nga wér waaye nag li nga may fayee mooy bu ma la fajee ba nga wér nga yëg ne maa la faj ba nga wér alimtu daaka maa yashi arifuhu an abudallah taqdisan bi taxsini sa tawat ji xam nga lan moo koy faj mooy ma jóg dem jaamu ji yàlla wéetal borom bi subhanahu wa taala looloy faj sa tawat ji yow diine l'islam allahu akbar min daaka qaala lahu laqad alimta bi ma asaabani wa bi ma uddi bi taayini nee na l'islam moo ne ko yow Ahmadou Bamba xam nga li ma dal xam nga li ma jot xam naa ne yaa ma mën a saafara